Am dajé mu done amal at ñi nga xamanté ni acteur sportif yi nek ci commune bu Tayba Ndjay Assane Ndjay nek maire Tayba Ndjay done amal ab cérémonie bo xéne fu done dajé ak acteur sportif yi ngir jox leen seen enveloppe muy mbollem AIC yi nga xamanté ni ño nek ci commune bu Tayba Ndjay ak su nek jox lañ la enveloppe tollu ci nak ñaar fukki AIC ak juroom mbollem AIC yi ci commune bi yépp tollu ci ñaar fukki AIC ak juroom kenn ku nek jox lañ la enveloppe 150 000 muy sifanso yi xéne leen koy jox ci bitse communal bi jëm ci li nga xamanté modi walum nawétane ki nga xamanté modi Assane Ndjay nek maire gox bi fekkone bitse bi nek ci 4 millions mu jëlé ko ci 4 millions yobou ko ba 5 millions moy ndimbal lo xamantene nak da skoy jappale ñi nga xamantene ñoy AIC yi xadi yëngu ci walu sport ak culture lolé taxon tay ji mu amalan am dajé ak ñom jox leen enveloppe fanwéri millions AIC bu ñu tollu ci ñaar fukki AIC ak juroom commune bu Tayba Ndjay nek ñaari son di son 1 ak son 2 son bu ci nek nak jëkëti na ndimbal lu am solo jappale la ko yëtam ci say activité ngir nga mëna déroulé li nga xamantene bo say programme jëm ci walu nawétan mbolem nak ñi nga xamantene yëngu ci walu tagga yaram ci fann yépp fann bu mëna doon momit amna ndimbal lo xayni jox na leen ko mbolem ñi nga xamantene yëngu ci walu tagga yaram ci fann go mëna fété rek ci walu sport amna ndimbal lo xayni commune bi baxé na la ko mu bayiko ci Assane Ndjay mi maire commune bu Tayba Ndjay ci bir cérémonie bat mu am fa ab digué bo xay def nako ginaaw bi nga xamantene xolal li di stade municipal bu Tayba Ndjay kat jekul rafetul ni mu mel jamono yi ci anam yi xamantene bom lañuy footballé tax na mu ni amna yene inshallah def ko mo nek stade bu muccu ayib defrat li di stade municipal bu Tayba Ndjay tribune bu rafet and ko itam ay loss ak ay parc bo xamantene ñi nga xamantene dañoy yor ay vote bu ñewé dañ mëna garé waye police bo xamantene bu muccu ayib lay do amna yene inshallah rabbi ba lañu agaat ci waxtu wi dewen ñu fexé ba li nga xamantene mo stade municipal bu Tayba Ndjay bu mengo ak jamono ba duñu ñé ben stade bu nek ci réew mi wala ñukoy jéggani yi di cadre yo xamanteni biko maire bi yëkëté président zone 1 ak zone 2 ñum ñëpp kenn ku nek rafet lu nan li nga xamanteni moy mbir mu ak nga xamanteni moy Abdoulaye Diop jité commission bobu lé mu ab taxaway ak yéene jo xamanteni maire bi amna ko ci commune bu Tayba Ndjay rawatena jëm ci walu tagat yaram moy lo xamanteni ndaw ñëpp ñing koy xaar fi ak dewel inshallah ñu mëna football ci stade bu muccu ay norme yo xamanteni We'll be right back.